sëñ Ablaye Fall Ndar waajuram mu njëkk jàng école fils de chef jàng nañ ko ñeneen waaye bokkuñu woon classe ñoo bokk école waaye bokkuñu classe ndax boobu apartheid dañuy ber citoyen yi di ber ñi dul ay citoyen yi ñooy ñi juddoo Ndar ak Dakar ak Tëngéej ak Gorée feneen fu waay juddoo nag doo citoyen siise français bokku ci sëñ Ablaye nag Cheikh Ibrahima Fall moom moo gàttanu àdduna daal yëkkati sëñ Ablaye jox mu jàng école fils de chef ca Ndar mu joxe fa sëñ Assane ak sëñ Ali Fall Mbawar ñoo bokk école nag waaye bu ñu duggee ci école bi daal tàggoo ñee dañ leen ber gourmet yi ak ñi juddoo ca fee di siise français yi bokk ñoo ñi nga xam ni ñooy jàng bu fekkoon tey comme niñ ko mën a méngale tey mooy léegi da nga dem école boo xam ne di nga fekk alkaas ba fees ñu defar fa ay mbaale gi tax yoo xam dañ ko fay defar jëlee sa jàng xaw ma nuñ koy làkk ci tubaab après soir xaw ma foofee moom la ñëpp doon fa la nekkoon waaye sëñ Ablaye bokkoon na ci ña nekk ca taax ya ak étage ya ak terrasse ya ndax doomi Ndar la